bisimilah ñu dem ci bi ci topp te mooy juróom benn lu jitaay bi ci Jasaawu Sakkuur sëñ Musaa Ka bi mu def ci Jasaawu Sakkuur géej gi mu def ci sëñ Tuubaa. déglul ma wax laati ba Seexu Bamba gonte fa Ndar jëm Daaru yenn ba keroog borom Ndarub Ndakaaru ak Ndar ñoo ko siñeel Ahlul Badar dal koy dar ñu ni ko dellul Mbàkke mbaate Tuubaa tey fu la neex dëkkee te doo aayoo ba bisub talaatay benn pan ca koor ga cëkk sa sin la gonte Ndar cey góor ga murit akub tiijaan akub nasraano ñëpp nga ànd ak daam ko saa bi daano mu wàccub gaarub Luga réew may teeru mu jaari kër Seex Coro may saxiiro am fa àllarbaak alxames ak aljuma waa réew ma naa ko marhaban sayxal jamaa la dale njaambur jàpp réew waalo ñeppe siyaare doomi hasta waalo kajoor ni këj di kañ xadiimal Mustafa waa kokki ñey sargal si baayu Mustafa bisu keroog la soxna Faatima du maam andi sëriñ Basiir muy siyaare daam sëriñ Xamar Géey moo ko jël si kokke ci ndigalal Seex Bamba doona sakke keroog la Bamba naa sëriñ Basiiru insaa rabbi dana def na siiru keroog la gonti wi fanaani ciise kër jole siise xëy taxaw sanusi gaaw ba mooy juróom fan ca koor ga foofee la sax ba yàlla jeexal koor ga keroog la wax sëriñ si reeg waa zanna war ngeen a sant tabbi ngeel aljanna madhu rasulillahi rabba kulle wasxarmadan jaala kasrol xulle madhu rasulillahi xaadali sala kama kafaani kulla saxsin si tala madhu rasulillahi saara junna lii han asan wali ataaba janna nganak sëriñ si reeg fi sanoose mënoo siixoo xibaar si waa huroose ba yëg xarak nag ak gëléem la daarëx daama ko dammeel ndam ya baata may dox foofee la Bamba woore weeru koor wa boobee la fay jahanamaak tàngoor wa ca laylatul xadar ja Bamba naa leen mu nakkir ak nakiiru xammi nañ leen wacc fu la si yuhibu ni yëb yaldo yowmal wujjoo soo daatab yaldo keroog bisub kore ga alxemes la Seex Bamba naa musali leen lii mos la korite gaanu daqalan aljanna ku weddi lii nga laaj ko góoru sanna Seex Bamba naa saa koritek sannoose moo fay gawoon ca baafale kib koose musul di xëdd musula dog ca galwa musul di natt muuri koor ngir balwa xuroo fi xat aflaha man tasakka la ban ba daa def muuri koor xat sakka wala fi naa bitiw jafay na mbaal ja jéem tale daal di bàyyi gàcce dee ca ma wax la bis ba daam xëyee sannoose dim ci réew mi bëgg naatal soose gaaw di ñett fan ca weeru koor wa la Bamba gonte foofa ànd ak fere yaa jullee timis fa kër sëriñ Gilaay Jaw boole ca julli geeta naa baleen jaw fanaan si Makka ak samb baabu booba guddig dibéer ja mel ni ñëw na Tuuba boobee la aas biraama baabu faatu Seex Bamba ramm ko li lay xaayaatu ba mu xëyee la daal di ñëw Mbàkke Kajoor yendu fanaan dellu fa yendal waa Kajoor bawal di walwali Kajoor ñu jooro di way sëriñ Tuuba mu dal di muuro mbaakol di bég di bakk Bamba mbër ma sigil rusoo daagul nde ñakkoo wor ma keroog la Bamba gonte foofa altina waa réew ma naa ko ñi la xam ñoo fi tane mu jaari kër sëriñ ma Samba Xari Jóob najaayi Seex Basiiru kaasibul kuróob fanaan fa yendu fa bégal waa barba gont fanaan ñaxal guddig àllarba sëriñ ma taar ma reema sillaak taar ba moo ko dalal moo tax mu seexal taaw ba bisab keroog la soxna Faati Silla dëj Seexu Bamba bool yi faw fa silla
muudu ba silla sabaxal kibaara maa sixaari fa walaa yu baara sax na fa fukki fan yu mat di baawaan ak ñaari fan waar yow ma mépp saawaan ngan ga mu ne su ko xibaar semmal na benn fanu firdaw si daarul janna foofee la kaang yaak fóore yaak kàngam ya fekk sëriñ Tuuba di foon tengam ya sëriñ Masamba xëri sillam Tayba keroog la nosru xam nga jox ko Bamba keroog da doon yelwaan si ab sajaada fekk sëriñ ba toog ca kaw xajaada ba mu nuyoo daam nu bu leen ko jànne daldi ne cas cappi ba dal koy sànne keroog la daldi daanu jébbal Bamba ruuxam nga daldi woolu mboolem Tayba keroog la daam tasaare daarey cumbuleen sëriñ ba jébbulu ne gaaya nangu leen sëriñ ma silla ndaak keroog la daanu Seex Moodu Fallu silla daldi kaano sëriñ ma ñaaw silla mu siiw mu kaang ma bawoon na daara ña ne Bamba ñaang ma Seex Bamba tas daara ja jox ko daaru wuutal ko ay murit mu gën faa waaro ruuya fa jébbulu ma ne su ko lim sowoo ki penku bokk nañ ni maalum Seex Bamba xëy yendu si kër Mandumbe sëriñ Mataar Samba mu mag maa dambe te moo ko daral keroog ba ngoon mu gonto keroog la ñëw Daaru Salaam di sant alhamdulillahi ala xudóome liaasi daari bila kulóome keroog la nit fan ci weeru kori waa ñool xante njaay laxasu ànd ak góor waa bii bis la siidi xante njaay di màggal Daaru Salaam maa la ko wax maa mokkal man la ko taarix loo keroog màggal ga ñibbisi gaanu fàttaloo wa ndem ga ku di lii nga dem ko laa Seex Mbàkke taawub na jaay Seex Xabsa moo ko fekke moom la boroom gaawaan yebal mu wooma ànd ak sëriñ daam ka ma ñëw mu reema la naa ma taarixal ma bis ba Seex Bamba ñëw Daaru Salaam mooy bis ba ngir Bamba mas na ma ne yaang boroom saam yéene samay safaan fa kay boroom jaam ngir yéen ci bànneex ngeen di yéeg ci yàlla ci jaxasoo ngeen di ko wee fa yàlla man Bamba nag wéet ak na tooki balwaa ak ki naqar laa yéege dem naa galwaa moo tax mu màggal bis ba muy dem galwaa ngir tiise ak naqar ya xànd ak balwaa naqar wa xam ci xat ma Bamba yi dem géej dootu fi xam seex boo dajeel ndeele ni géej mbég ma xaman ci xat ma Bamba ñibbisee dootu fi xam Daaru Salaam lanu gisee man Siidi Xanta Njaay bisu ñibbeem ba laay bëgg a màggal ngir mbégum soppeem ba su màggalee naqar wa ngir dogal ba manit ma màggal mbég ma ngir bisam ba xanaa la màggal baatinu tukkeem ba moo war a màggal saayirus ñibbeem ba bis bi la laay màggal lu moom laay woote mooy sama bis fa yàlla bul ko wuute bis bi la laay taarix lu moom laay màggal waaju ko màggal màgg dee ko màggal bis bi la laay màggal lu fi Daaru Salaam waaju fi ñëw suy dellu xam xoyal malaam bis bi la màggal naa ko lil xadiime ak darajaay njool makka kii maqduumi te Bamba moo ma ko digal fa Tuuba maa ko siyaare laaj ko booti bis ba moo ma ko màggalloo bismillaahi wa bi rasuulihi bi doonillaahi bisu bu keroog alhaaji Mbàkke Buuso laa doon siyaare Bamba faf ma buuso lii la ma njool xante waxoon man Muusa duma ko dóoral ngir bisub aboosa Cheikh Abdourahman moo ko naaxloo bis ba nde nitti fan ci kori moo doon bis ba ca Muhammad la naa ma yaag maam Balla na ngeen ko taarixaat bu soobee yàlla man Siidi ren laay mujje màggal daaru keroog bisab gaaw la maa ko waaro keroog la soox nu xand wër xabroom ba mu ni ma fii yëgal ni mooy barab ba mooy sama taax ma Seex Bamba wàccoon bam ñibbisee loo fi dagaan dajee kun
yan ba yenan Seex Bamba min kunaakiri fii la ko yandu ko bilaa munaakiri ndekete moom xam na ni mooy xabroom ba moo tax mu faf tabax ko wër na room ba ci yàlla laa ilaha illallah muhammadun arsalahul ilahu seex yi xamoon Seex Bamba xam yu fadoo xam yàlla xam yonen ba xëy nañ fadoo kenn desatul kudul ku mel ni njàmmee cey yàlla jii jamono maa ka jommee bakkaar bi ak bekkoor bi xand saawaan kenn dootu gis ku mel ni Siidi Gaawaan kéefër gi ak séefër bi mel ni nasraan kenn gisatul ku mel ni Abdurahmaan peese bi ak karne yi mel ni arno kenn gisatul ku mel ni saa maam Ceerno leblee keleb entre tey marsen waar moo xew ku deeti Seex Masamba dinu waar kenn dootu dem ci jàkka xand ak ilimaan ku deeti Seex xaafee faf di ilimaan kenn dootu bay dagg ni daam fa xabaan xanaa di leb société mel ni nasraan kenn dootu way di jàngale ka taalif ne Seyxu Mbakke Buso moo doon aarif kenn dootu feeñal file ngéerum tarbiya kuy deet ci Lamp Faal mu fentoon tarbiya wa yoonu tarbiya ngi jooy naa noppi kenn defatul hadiye faf ba noppi hadiye jooy na nee na luñ may laaje gannaaw ba duñ ma jox boroom jumaa ji sa si jumaa ji booy na nga rotiir ya ak bank yaak midaaya ak tiitër ya ci jamonoy Alhaaji Fallu Mbakke la doomi Seex def million ci banque xamaana kuy def million ci banque maamam xamul fukk dërëm fa Mbakke xamaana kuy kornay dawal watiir ya te maam moomul fa supar fa réew ya xamaana kuy tabax di sol midaaya te maam musta lekk xay xidaaya moo teeñ sante ka borom jumaa ji ndaxte mu yokkal leen xadaa alxaaji taxawlu naa yàlla na Sëriñ Tuubaana defar sunuy mbir baatinan aw baana amiina amiina wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu muhammadun wa alihi wa sahbihi wa kullu man tamiloo fi lesbi wa radiyallahu anil qadimi ma talaamisati bil maqdumi ci saw sakkur géej gi foofu la am buur yàlla kay yàlla na fay Muusa mu jëkk ma fay Muusa mu mujj ma fay mbooloo ma yàlla fay Mustafa mooma fay mi Mustafa lu rafet gannaaw bu yàlla fayee Seex Bamba yàlla addi Sëñ Tuubaa jërëjëf Seex Mustafa Mbakke Mahamed yàlla na fi yàgg te wér te amuk bëggam ak teel bi yëpp Mustafa gi imprimer Seex Ahmadu Bamba jërë ngeen def allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam